Alors, Fesnac bi moy 12e édition bi ñu amal ko fele ci Fatick du équipe compagnie théâtre national Daniel Sorano ñom nak ginnaw ben concept buñ nane Sorano chez vous ñu jël balé bi déplacer ko fofu le ci Fatick ñu amalon fa ben spectacle bu mag ay performance artistique lu ci melni walu balé balante tout couleur séré ñom ñep danaka ku ci nek dem nga fofu woné sa bop Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy ñom lañu yabal ci Fesnac bi fofu ci Fatick reportage. Xumbité yi bok ci li gëna fess ci Fesnac biñuy amal jamono ji ci diwanu Fatick li diwa théâtre national Daniel Sorano jaarale ko ci li ñuy duppé Sorano chez vous manam fexé bé artiste yi di yëngu fofé mëna jégé askan wi bok ak ñom tamit li nga xamantene moy seen yëngu ci walu ciosan ak ada mo xam walu fecc walu way wala tamit li nga xamantene moy théâtre mo waralon sen téway fi nga xamantene moy Fatick bi yon nak ballet national à Linguère mom lañ fi indi muy ay performance artistique yu am solo fecc tanaka bu baye ko ci ay xet yu bari lo rek don lu neex askan wi lol ñu bari won fi tamit ngir téwé ci li ni mel Fatick ayé ñu indi le ballet national la Linguère nga gis population yi ni nga xamé né non lañu contané ci prestation bi ni bo xolé Sorano ñet troupe ñoko nek musique moy ensemble lyrique dramatique ak ballet donc motax ñu choisir ballet national la Linguère pour ñu bégal le Fatick baye xam nga festival bi nak dafa xawa exceptionnel parce que Goulette Fatick di abriter festival bi depuis biñ ko créé di ëpp na 20 ans rek mayna directeur général bi mu ñëwaat ci li sabab li ni mel né nak dafa bok ci li nga xamantene mom lañu nas atum reñ ji ngir delo wat ñukkal njitu rew mi Macky Sall la daw mais parce que da ci don sargal aussi domou Fatick muy président Macky Sall nga xamné liguel na Sénégal ci 12 ans nga xamantene jité na rew mi donc wara nek ci jextel deuxième mandat wara dem donc jox ina lengay le professeur Aliou Sall sou ministre de la culture des patrimoines historiques am xalat pour sargal ko pour rendre hommage mais xalat né pour mëna rendre hommage ci Sénégal té nekul Fatick mu juddo dëkk bi du saf motax mu choisir Fatick li bok ci li ñuy duppé démocratisation des activités culturelles manam fexé be fep pour doomu réew Sénégal nek ñu mën na fa fekk bok ak yow tamit li nga xamantene mo lalu ci walu ciosan ak ada ñu na nak lu am solo la rawatina li ñu gis fi nga xamantene moy diwan Fatick ko ci mission bi nga xamantene rek mo lal taxawayu théâtre national Daniel Sorano mo xam pacci nga xamantene mom mo fa gëna fess di walu fecc mi walu way ak itam théâtre lo rek bok rek ci jëmmal tarixa Sénégal ci walu ciosan ak ada ak fep fu ñu mëna dem activité nga xamné moy am Dakar té sénégalais nek ci bir réew mi té mënu ñu gis spectacle yoyu ñu fekk leen lool mo di Sorano chez vous té ba xolé plateau bi aussi dañ ci permettre yeneen ñi nga xamné aussi ba ay artiste lañ moy ko jundul ben ñu exprimer sen talent yi def mbayat mën na pressé yi nga xamné aussi ay femme catholique dañ jël ay camp mën na pressé
connaît ci li gënon fess fi nga xamantene rek moy diwanu Fatick sorano chez vous nañ ko def won daw ci diwanu Kaffrine ak li nga xamantene moy xexu Paté Badiane bi yon nak xetu becc bu am solo bu bayiko ci ñetti etni lañ fi fessel